asalaamaaleykum chers sénégalais asalaamaaleykum maa ngi leen di ziar dañ ko seen wàccuwaay di sant ñi nga xam ni saa yu ma dugalee vidéo ñu xool ko du début à la fin di ñaan rek vidéo bi topp leen ko mu jeex pour ñi nga xam ne c'est la première fois ñu tombé sama vidéo maa ngi ñaan boo leen pare ci xool vidéo bi ngeen abonné ngeen liké ngeen partagé le maximum la vidéo ndax kat li nekk ci biir am na solo tey nag dama leen andi lu am solo. li ma gën a bëgg rek te sopp ko mooy ngeen topp vidéo bi du début à la fin xool leen lii. mosaan am suñu téléphone yi lay woote ba ñu ne ko yoon bi leer na muy doog a ñëw moo tax moom mënul teel lii am ba pare gars yi dootuñu ñaan autorisation de. lii suñu constitution la nekk dafa am lu ñu maam ñi liggéeyal loolu ñun dañuy ñëw teg ci suñu tànk ne day am par force. libéré Lat Diop libéré Farba Ngom libéré Badara Gadiaga libéré Abdou Nguer sama gars yi dafa am leneen loo xamante ni dañ ko ciy dolli ñoom nee nañ dañoo foqati mairie de Dakar wallahi ñoo ngi ñëw ànd ak Barthélémy Dias tëjjati palais bi ñu jiite Sénégal incha Allah damaa bëgg ñu wax ne liberté par force démocratie par force Pastef dégage Sonko dégage. lii nag marche bi nga xam ni moo amoon ci ñi nga xam ni ñooy woowee seen bopp opposant xurum xaq boo créé tuddee ko rappel à l'ordre nee na dañuy fàttali nguur gi seen i kàddu waaye nag waxuñu lenn loo xam ni luy suqali réew mi la wala luy réew mi jëmale kanam xaste saaga wax ju ñaaw ci benn nit muy kan Ousmane Sonko kon mun naa wax ni ko Sénégal amul opposant ndax les activistes actuellement nii ñooy les opposants keroog dama rus ndax ñi jiite marche bi duñu ay politiciens waaye nag kër day am kilifa Abdou Gueye xurum xaq jamono yële passé da nga ko gis muy dem kër Aliou Sall rakki Macky Sall bi nga xam ni wax na ko lu ne wax magam lu ne wax maanaam ñi fi nekkoon ci nguur gi njëkk bi lu nekk yàq na leen ko tey nag muy wër ci télévision yi ak ci plateau chaîne YouTube bi di baalu ak. moo tax damay baalu ak Aliou Sall encore. d'accord di ko baaluwaat ak encore di ko baaluwaat ak te du ma yem si loolu rek de dinaa ko wëri fu mu nekk ci Sénégal ma fekk fa baalu ko ak. ndax kii kon mun nañu wax ni que lam doon wootee ca combat ba ndax gëmoon na ko déedéet xurum xaq maa ngi lay paas ki nga xam ni mooy Moustapha Diakhaté la mu waxoon ci 1er septembre. non 1er septembre. bii ñu jëm ñu ngi suñ kanam xar nañ xar tuuti rek yàggatut ñii ah non quand même Pape ñii bàyyi leen ñu continuer ba seen mandat bi jeex musiba la. non ay réew mi jàpp sax dama leen di bàyyi commentaire yi ndax yaakaar naa ni tey le 25 septembre tey le 23 septembre je pense waaye tey le 23 Ahmed Aïdara wax na wax ju am solo jëmale ko ci administration sénégalaise. moo tax ma wax la loolu. waaw. dafa dagg contrat. waaw moo tax ma ne la ñii biñ ñëwee ak léegi ak lu leen waaye mën a waxal nguur ñoom Sonko gi. konteel ñaata directeur généraux la fi gars yi yóbboogum tribunal ne dañoo këpp kees wala Sonko woo la nga ñëw mu wàccee la parce que da nga këpp kees wala daal yorin gi daal am na lu ci leen. yorin gi daa jaar yoon. waaw. indépendance ba léegi c'est la première fois ñu am nguur goo xam ni dafa am doxin wi jëmale ko ci les directeurs xam nga bu njëkk ba Sénégal ku bokk ci nguur kenn daaw la laal nga nekk ministre baa nga nekk député baa nga nekk directeur baa nga sax nga jege ministre wala député kenn daaw la laal loolu yëpp tey jeex na Ousmane Sonko lépp luy bunt da koo tëj moo tax mënu bëri soppe ña doon xalam di jaaxaan ñu leen di woy aka taasul amatuñ ko moo tax mun ñu bëgg Ousmane Sonko. mais ñiy wax ne dafa ànd ak ay jinne nag parce que mbooloo mi koy topp nii am na ñoo xam ne jàpp nañ ne lii naturelul daal est-ce que du day jëfandikoo ay affaire gis nga temps wu élection yi sax waxoon nañ ne soo gisee bu waxee gars yi di yéemu day am yu muy sex loolu xeet yàlla la jinne boo gis am na jinne bu ko gën a fort
cey jinne boo gis am na jinne bu ko gën a foor bu àndoon ak jinne daaneel nañ ko bu yàgg. kon na nga jàpp ne lii mayu yàlla la. non yàlla kese moo mën li fu mu egg nii yàlla kese moo ko mën waaw man Sonko moom xam naa ne ñëpp mënuñu ànd ak moom. après nee na pasti la yim doon sax mais pasti bi defuñ ci dara nga foofu. xanaa ñeneen mënuñu am pasti bi wala moom rek ñu mën a am pasti bi ci àdduna bi xanaa ñeneen ñi mënuñu am pasti. ñu dem jëndi pasti boobu ah. Sonko nag am na lu mu waxoon jamono yi nga xam ne ñu ngi opposé wu ci jamono yi nguuru Macky Sall ñu déglu ko. man mii sénégalais yi yaakaar ni kii ku jub la. kii wax ko tu dëgg la kii to naag politiciens yu bëri ñoom nu ñuy def rek ba gëmloo sénégalais ni waa ji ak ñun benn lañu waaye maag ñoom duñu benn mënuñoo doon benn man yàllaa ma ko may maa ngi sant yàlla man dama jub ma wax ko fii mu leer nañ du tagg sa bopp nag musuma sàcc alalu réew mi musuma jël lu ma moomul musuma dugg ci ay dil yu leerul yàllaa ma ko may ma koy sant yàlla. waxam ji nag fu mu toog fu ne mooy feeñ ci ay waxam mooy feeñ ci ay jëfam jubal ku nu jox liggéey baa ngi jox la poste lañ la ko jox pour nga liggéeyal askan bi pas pour sabaru déedéet liggéey la woote. waaye nag ndeysaan Mesere tamit ànd ak saa njóogu am na wax ju am solo ñu déglu ko te ñëwaat. d'accord man sama jasineer yi sama yii yëpp sama lii lépp lu ko waral bëgg Ousmane la kese loolu amul benn sart buñ la si yow bëggal Ousmane rek jariñ bëggal Ousmane rek jariñ loolu ni mu yombe moo tax nga billaay wallaay Ousmane Sonko boo ko xëyee bañ te tamuy dëgg si yow ngay xëy di jaay doo jaral boo doon dem place yi nga gis ay neex soog yi ñuy def Ousmane Sonko photo Ousmane Sonko yi léegi lu ko waral da ngay jaay force am na xay sax dañuy ñëw jënd may ndax Ousmane ma fa nekk. wax na dëgg Mesere li mu wax kenn mënu ko teggi lu leer la wax lu dëggu la wax jëmale ko ci Ousmane Sonko ndax kay dëggal moom mooy Mollah Morgan. ñu ko ci suuf rondal yi partout ku ko songu sànku barke alxuraan laa wat billahi wallahi baatin la ku songu Sonko ba bés bu yàlla di dindi baatin bi ci moom ku ko songu sànku ak noo day Ousmane Sonko ku ko songu sànku te nag ku am bët di seetlu da koy gis. Cheikh Yérim Seck n'est pas journaliste il est juriste de formation bac plus islam dem jàngi li nga xam ni mooy droit nekk juriste mais Cheikh Yérim Seck n'est pas un journaliste. ñëpp ñoo ngi dégg nag ci ay kàddu yoo xam ni xam nga fii moom dara du fi réer waaye nag ma andi leen Dadis Camara nga xam ne moo nekkoon président Guinée am na wax joo xam ni waxoon na ko ci Yérim Seck. Comme je parlais tantôt du plus grand escroc, de ce grand prostitué Yérim, chef de Jeune Afrique, qui est leur solde, qui est venu à travers nos mines pour dire de faire une négociation, l'Iran et la Guinée, avoir un pot de vin par rapport à un Yérim, me demander 500 000 € pour que je lui donne par trimestre 500 000 € pour faire mon image. Quelle image? Il n'a qu'à tout écrire. Est-ce que moi je lis d'ailleurs les journaux? Je ne lis pas les journaux. Je ne lis pas l'internet. genre yi ñoo nekk ci réew mi nekk ci Sonko nekk ci Diomaye nekk ci seen gouvernance di diingat ak a kañ di wax ñu ñaaw ak di yàq seen der ñii la kon Sénégal yéen est-ce que war ngeen déglu ñii est-ce que ñii jar nañu déglu ku jubut di kañ baa nga yàq der fàtte sa bopp kii du Sénégalais de c'est un Guinéen mais lii la wax ci jamono yi ñi nga xam ni Cheikh Yérim Seck da ko bëggoon dóor da ko bëggoon dil mu jàpp ko. Pape Alé Niang def na benn analyse jëmale ko ci remaniement ministériel bi ñu déglu ko ñëwaat. maanaam léegi ñu am ñaari at 16 mois la ñuy wax 18 mois. li ci am solo mooy jot nañu liggéey ak ay nit. ñooñu du leen wax du ñu xeeb liggéey bu ñu def mais cap bi nga xam ne moom la ñu jàppoon. mooy ba ñuy ñëw fii yàgg nañoo gëm wax Sénégalais yi ne Sénégal soxlawul gouvernement yoo xam ne day dem ba ay 37 ministres 40 ministres mooy la ñu waxoon ci njëlbeen ba ñuy samp gouvernement bu njëkk bi loolu la ñu tënku ba tey jii maanaam soo xoolee gouvernement bi c'est pas un gouvernement pléthorique.
la ñu tënkoon loolu la ñu tënkaat ba tey ji te yàgg nañoo seetlu ci doxalinu réew mi nguur bu ñëwee def benn gouvernement buy soppi defaat benn gouvernement day yokk li nga xam ne mooy ministre mais ñii cap bi nga xam ne moom la ñu waxoon Sénégalais yi ñu ngi ko téye ba tey. lii la wax jëmale ko ci nguuru Diomaye ak Sonko ma leen di laaj ndax Madiambal Diagne journaliste la wala du journaliste léegi ko bëgg a xam toppale vidéo bi jusqu'à la fin ñu xool vidéo bi te ñëwaat. solo kooku mooy papu dóorkat yi Sénégal. déglu papu dóorkat yi Sénégal. Madiambal Diagne kooku mooy baayu dóorkat yi. cey jàmm Madiambal Diagne damay nettali tuuti histoire am. ñi déglu la. greffier la woon. ab greffier la woon. greffier la woon. bu ñu radié waxuma la bu démissionné de bu ñu radié. d'accord. du corps des greffes du Sénégal. greffier tribunal lool. lu tax ñu radié woon ko à l'époque. dafa détourné woon ay scellé. xam nga luy scellé ay scellé. xam nga dossier bu amee tribunal yow ñu jàpp si yow dara tëj la kaso lu ñu jàpp si yow lu ñu koy scellé. mu nekk ay or xaalis lépp daal yow lu ñu jàpp yow ñu ñëw def perquisition sa kër jàpp lu fa nekkoon ñëpp lu ñu koy scellé yóbbu ko ci bureau juge bi jox ko juge d'instruction bi scellé bi nag bureau juge bu nekk dafa am greffier greffier yi ñooy gérer scellé yi. da nga baax lu wax. maa ngi dégg lu baax. Madiambal Diagne son premier problème bu ñu koy radier de la fonction publique dafa détourné woon ay scellé mooy lu juge bi dañ koy woon pour yoon leeral ko moom daf ko tekki jël si ay mbir. jàpp ko dàq ko buñ ko dàqee loolu avant muy nekk journaliste la. dégg ngeen kàddu yi jëm ci Madiambal Diagne bi nga xam ni tey moom la ñuy wooye journaliste bu mag bi moom la quotidien du woon journaliste greffier la woon nekk ci droit li tax ñu jàpp ko nag dégg ngeen ko li tax ñu dàq ko dégg ngeen ko léegi nag la moo tax Madiambal Diagne nekk journaliste ak fan la jaar ba doon journaliste ñu dellu ko ñëwaat. mu am benn poste USAID. déglu leen di def recrutement mu postuler ci ay recrutement lu mu lay wax ni lu leer rek ba yàlla dafa def ne man dama am ay connexion yi nga xam ne sama belle-mère sama yaayu jabar doon liggéey USAID. d'accord ñu ngi lay déglu bu baax yaayu jabar di liggéey USAID. mu ne boobu le jeune Madiambal ci recrutement yi américains yi recruter ko dégg nga. bu ñu ko recruter américains yi duñu muus duñu la jëlee ba pare sélectionné ba pare après diplôme yi ñu leen di jox duñ koy topp xool ndax diplôme yu baax la wala yu baaxul ba Madiambal commencé liggéey USAID pendant 8 mois affaire yooyu américains yi ils se sont rendu compte que diplôme yi mu joxe woon c'est des faux diplômes. moo tax kaaw Badara Gadiaga bu ma déggee ñu ne ay befe bu Badara Gadiaga ma ne leen si baayam Madiambal la njëkkee de. ay faux diplôme la joxoon américains yi bu ñu demee ci université yi muy wax diplôme yi la ko amee ñu ne leen kii xamuñu ko gars yi radié ko te gars yi daxaat ko si liggéey boobu. te loolu suma yaayu jabar ndeysaan mu ne ndeysaan xale bu baax la woon ñoroon añandoo parce que fa la fekk suma yaayu jabar mu nekk collègue am au bout de 6 mois rek gars yi dàq ko parce que ay faux diplôme la joxe woon. kon yàggu fa. yàggu fa defu fa sax at. américains yi du ñu xam ne diplôme yi ay diplôme yu faux la rek gars yi dàq ko si la dem créer journalam bi. le quotidien yi. xam nga Madiambal Diagne boobu mooy Madiambal Diagne bii. Ivoirien dañ naan Ivoirien xam nga lu ñuy wax. dañ naan l'eau lave mais l'argent rend propre. ku yor dara moom boo ko xoolee rek déwén xam ni yor na. gis ngeen de Sénégal la nekk ñi nga xam ni dañoo tilim ñooy digle sangu kenn seetu ci gis nga trafic de diplôme comme na Badara Gadiaga defee woon ca foire ba kon ñii mooy ñi nga xam ni ñooy nekk ci plateau télévision yi nekk ci réseaux sociaux yi di kañ di wax lu nekk jëmale ko ci nguur gi nga xam ni dañuy sellal maam jubal jubbanti. C'est la première fois ba Sénégalais des Sénégal ba léegi ñu am nguur goo xam ni dañuy woote jubal ak sellal ak di xeex lépp loo xam ne rek dëngate la ak corrompre ak sàcc. ñu bëri daw na nag génn réew mi waaye nañ xam ne kenn rëccul ndax Coura Macky am na lu mu wax de ndelu ko. salaam woowal leen ma Abdoulaye Daouda Diallo ak Abdoulaye Sow ñoo kooku dëkk Nioro ki woowu ki mel ni golo te aragon
waaye Sonkoy baayam Abdoulaye Daouda Sow da nga ragal na leer Abdoulaye Daouda Diallo Abdoulaye Sow Amadou Ba yéen bu leen làqatu bu leen sàcc sunu alal ji ba pare di làqatu di dem di kiis aasu Sonko bu Jomaay doyo di foofu ngeen toogoon géey jaamu xaraam yi yow Amadou Ba yow ak Abdoulaye Daouda Diallo yéen a nga commencé impôt yi demeen sàcc ba seen xol sedd tey laay toj seen i gàllaaj de ñëw finance sàcc ba seen xol sedd ñu tas leen def kii premier ministre yóbbu kii au conseil ngeen sàcc ba seen xol sedd Sonko li mu xam dafa bari Sonko Jomaay téegal leen dañuy lox yow rek la ñu bañ nag Sonko dëgg neexut nan wax bu leen baal de Coura Macky lii la wax jëmale ko ci ñi fi nekkoon kon ñi ñu àtte dëgg la wala dëgg ñi jàpp tey nguur gi lu muy def dëgg la wala dëgg question la boo xam ne nag maa ngi xaar seen réponse ci commentaire yi ndax nguur gi li ñu nekkee dëgg la wala dëgg ñi ñu jàpp leen àtte dëgg la wala dëgg ñi nga xam ni jàpp na leen tëj leen dañu sàcc wala sàcc ñu abonné leen like leen partager le maximum la vidéo ngir ñu gën a sawar ci liggéey Sénégal ca kaw ca kanam RTV le respect est réciproque.